jërë ngeen jëf mbokk yi ba léegi ñoo ngi ànd ak yéen ci deuxième édition ziar kuréel Madhoun Nabil Mountakha niñ leen ko waxoon sànq ci tàmbali bi waxoon ne dañuy dem jumaay masjidul xiblatayni waaye yàlla dogal na dañoo mujj ñëw fii ci masjidul Quba masjidul Quba nag mbokk bu ñu ko waxee mooy jumaa ji nga xam ne moom la yéen def saasam njëkk a taxawal ci lislaam mooy jumaa ji nga xam ne moom ngeen di jàkkaarloo incha allahu taala xam naa ci kanam tuuti dinañ jox kàddu gi sëñ Makhtar Kébé mu leeral ñu taarixu barab bii di masjidul Quba waaye tamit dinañ jox kenn jànkatu xasida mu jël buntu boo xam ne dafay tolloog ñàngalem sëriñ bi ci barab bi ndax ku ne xam ne sëriñ bi bind na ci lépp rawatina lépp loo xam ne ñeen la yonte saa sam ci njëlbeen ba ak mujjëm kon xam naa bokk ci tënk foofu la ñuy taxawandi xanaa di sant nag bu baax a baax waa groupe Teranga ñoom ñi nga xam ne ñoo ànd ak en collaboration ak waa kuréel Madhoun Nabil Mountakha ci deuxième édition ziar ak umra bi ñuy amal di ko defal Serigne Touba addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñoo ngi jaajëfal baax si Abdou Lahad Touré mi nga xam ne moom lañ ñu booleel incha allahu taala muy giddi bi di jaajëfal bu baax a baax waa groupe Teranga ci deuxième édition ziar kuréel Madhoun Nabil Mountakha kon ci kanam tuuti ñu jëbal kàddu gi Serigne Makhtar Kébé. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokk jullit yi bokk taalibe yi nga xam ne ñoo tudd Madhoun Nabil Mountakha di kuréel boo xam ne ci ndigaral Cheikh Mouhamadul Mountakha xafidahullahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla fi lañ bàyyi ko Sénégal ca Touba ñëw fii ci Madinatul Munawwara ginnaaw buñ jaaree Makka barab yi ñi nemmi ko nag mu bokk ca barab bi ñu taxaw ñu naan ko masjidu Quba te mooy masjid boo xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Makka jëm si Madina moom lañ ko njëkk a taxawal fi lañ tuddee jaamukaayu yàlla Serigne Abdou Qadir Jili Samb tënk ci ay baat yu am solo ba indi aaya quraaniya bi nga xam ne mi ngi ci suuratu Tawba ca mujj ga liñ ciy résumé di ko ci tënk mooy ki mat a lebal mooy yàlla ki ko war a lebal mooy ab jaam lii tey ku fekkee woon jamono yooya fekkee jamono yii da nga xam ne yàlla rek a mën a fay mboolem barab yi ñu jaar la ñetti point rek ci lañ koy tënk benn bi soo dereer la ngir yëkkati baatu yàlla bi ci des jël sa temps ak sa participation ngir yëkkati baatu yàlla ba ca des itam mooy dem bàyyi fenn ngir am fa loo xam ne da nga ko mën a yore sa njaboot Uhud xare bu metti la te li ci sëriñ si wax doy na duñ guddal waaye ba nga jógee Uhud itam fii ñu taxaw tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam def fi jàkkaam bi muy njëlbeenu jàkka juñ def ci lislaam loolu moo war a suñu borom bi muy wax jullit yi ni ñu war a mel ñaar rek la leen laaj muy an nafs wal maal inna allaha ashtara yàlla jënd na sama lim jënd moo ko moom ci lum jënd mu ne minal mu'minina ci way gëm yàlla yi anfusahum wa amwaalahum seeni alal ak seeni bakkan seeni alal demal Uhud si seeni bakkan demal Uhud seeni bakkan demal Badr seeni bakkan demal ca xare ya te xare yooyu dafa amoon ay financement yu mu àndal yoo xam ne ñoo ko daan financé ba noppi xeex waaye nag wal maal mooy nga dem fii ci li nga xam ne dañ koo soxla muy côté finance lañ amoon ko si néew ñu dajale ko defare ko ay jàkk kon anfusahum wa amwaalahum moo tax benn borom xam-xam ne inna allaha ashtara anfusan huwa xaaliquha wa amwaalan huwa mu'tiha lim la jox di ko jëndaat moo ko moom bakkan bi moom alal bi waaye nag bëggal la bi anna lahumul jannata mooy illa bi nga xam ne te al hukmu yaduuru ma al illa ci la ne kon jënd naa sa bakkan bi ak sa alal lu ma koy jële mooy bi anna lahumul janna diggante saman ak musman dafa doy waar saman biñ joxe bakkan ak alal la musman bi liñ ko jëndee mooy aljanna la ndekete yóote dara musta yomb dara musta yomb suñ borom mi ngi jaaya ajjanaam bakkan baa alal foofu li mu fi jiital nafsu bi la jiital ci maal bi ndax daa bëgg ñëpp mën a dugal ku judd ku ne am nga bakkan waaye nekku ne ku judd ku ne am nga alal moo tax ma ne anfusahum doone wa amwaaluhum suñu woon looloo milliardaires yi donc ñooy mën a jël lépp buñ taxawee fii nag tey di fàttaliku loolu
jàkka ji mooy maami jàkka yi ci kaw suuf yëpp waaye nag Uhud mais ku siis am fee lañ ko tabax moo tax benn borom xam-xam ne jàkka yi dereeti saxaaba yi ñoo ko siim ñoo gaase ciment ba bu fii échegoon fii échec duñ doon kon nun ñii li ñu doon duñ ko doon te liñ bëgg a doon it du am la ko garanti nag ba mu am mooy joxe sa bakkan joxe sa alal alhamdulilahi rabbil alamina laajatuñ alal bakkan deret ji tuuru waaye suñu borom dese na nag laaj bakkan bu ñu yar te tarbiyo ndax kat defar moom ci jaasi moo gën a yomb defar ci seytaane mi nga xam ne ngay xeexe moom yow borom bakkan ndax jaasi ji boo dóoree noonu bi mu daw yaa ko man soo ko reyee aw ayam jeex na su la reyee dem nga àjjana waaye bakkan bi nga xam ne mu jihaadul akbar bi nag mooy bakkan bi nga xam ne mën nga koo dóor tey bu subaak jàmm mu songaat loo ko mën a def tey bu subaak jàmm mën laa defaat leneen moo tax bi yonent bi saa sallam di leeral jihaad ak hijra dane hijra bi gën a yomb mooy nga jógee Màkka ñëw fii ci Madina tey waaye hijra bi gën a jafe ne mooy nga daw lu bon dem ci lu baax ba muy wax jihaad yi nee na Uhud bi ñu jógee ak Badar bi ñu demagut nee na dem fa moo gën a yomb jihaad bakkan ndax bakkan ab noonu la boo xam ne saa yoo ko jaggee tey ko ci suuf Sëñ Tuubaa nee na mu jugaat attaqué waat loolu boo xam ne nag du dee te waxtu wu nekk mën na laa jekku boobu noonu moo gën a naqaree jëflante kon barab yi buñ koy fàttali ko di ko xool nañ xool gaa yu baax yi fa nekkoon ñu tëddoon fee la leen fa tëral إلى مواضعي ومنزلي وموطني ربي خير النذل حفظني مكرمي منولي عن كل ما لم يرض لي نعم الولي ما رمته بالمنتقى المفضل لي قيد من مجمل المفضل محل الذي لي قاد خير النذل ما كنت فيه من أذى التزلزل دفع كاف ساق شكر النذل وكان لي في موضعي ومنزلي دفع كاف ساق شكر النذل وكان لي في موضعي ومنزلي يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نظمنا بحرمة الحسن والحسين مع حرمة كل من إلى الصحب جمع وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات